أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw biñ santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a nekk ci àdduna bi mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret koo xam ne da nga bëgg warwaay maanaam koo xam ne da nga bëgg oto ci lu gaaw lii day secret la boo xam ne ak salaatu ala nabi la te bu gàtt la waaye day bu gaaw lool ci wàllu warwaay képp koo xam ne nii ñu koy waxe defe nga ko nii te sa jubluwaay di am oto ci lu gaaw wallahi balaa yàgg di nga am oto ci lu gaaw a gaaw boo koy liggéeyee nii ñu koy waxe bala ñu ciy gën a sori yow mi soog a ñëw tey topp suñuy vidéo boo abonné kut ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi ndax loolu moo ñuy dooleel da nga partage vidéo yi lu mu néew sa benn xarit yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi foo man di nekk ci àdduna bi dina la defal seet gu leer kon mbokk yi dañuy dëkk ci secret bi rek ni nga xam ne noonu lañ koy jëfandikoo yow mi nga xam ne lii sa yitte leen rek la muy oto defal lii nga xool lii day salaatu gu doy doy waar muy allahumma salli ala sayidina muhammadin adada ma fi xilmila salatan daimatan fi dawai mulkila salaatu gi ngay jéem a bindulu saafara 516 muy xadadu sayaara boo noppee nga wut loo xam ne dafay bàyyi ko ci oto kem marque bi nga bëgg rek nga boole ko ak saafara si nga jëfandikoo ko waaye nag mbokk yi nañu xam ne salaatu gi même jubluwaay bi bu dul oto salaatu gi kenn du ko saxal te doo raw sax maas muy salaatu gu yéeme sax loolu entre parenthèse bu ndaw la buñ doon def ci salaatu gi rek boo bindee saafara salaatu gi 506 muy xadadu sayaara nga wut loo xam ne comme marque oto ba nga bëgg nga wut lu fa jóge rek nga boole ko ak saafara si jëfandikoo ko boo noppee ci loolu ngay def heure boo xëyee nga wérdu salaatu gi 506 muy xadadu sayaara nga ñaan ci oto lii day mbokk yi billahi kenn du ko saxal lu mat 45 jours te oto bi nga bëgg amoo ko képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko nag weexal bi lenn rek la mooy nga partage vidéo bi lu mu néew na sa ñetti xarit da nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne def nga loolu boo ko defee yàlla barkeel xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.